jafe-jafe yooyu bokk na ci jafe-jafe ndox dañ koo am dëkk bi ëpp na 5000 habitants ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër amuñu ndox bu set ginnaaw ci biir loolu nag même li nga xamante ne moom moo di suñu jur bi dañ ci am jafe-jafe juróom-ñaari kilomètres la ñuy def bés bu ne dem foofu pour nandal li nga xam ne moom moo di suñu ndax ñaari teen yi nga xam ne am nañ ko fii mënul doy même population bi suñu jigéen ñi 6 heures du matin la ñuy jóg dem ci teen bi root ñetti waxtu teen bi dafay daal di jeex il faut que ñu defaat li nga xam ne moom moo di pause li demee ñaari waxtu pour teen bi mën a amaa ndox bi ñu fay am sax mënuñu ko daal di jëfandikoo ndox la boo xam ne ndox bi setul ndox la boo xam ne ndox bi dafa daal di salté moom mooy li nga xamante ne daf ñu daal di sonnal li nga xamante ne moom moo di biir dëkk bi ak li nga xamante ne moo di ñàkkum ndox bi nga xamante ne ñàkkum li nga xam ne moom moo di électricité boo leen seetee route nationale bi 500 mètres moo nekk li nga xam ne moom moo di suñu diggante ak ñoom mais mënuñu fexe ba am li nga xamante ne moom moo di électricité te jamono ji dañu ne Sénégal émergent waaye ñun Sénégal émergent yëguñu ko bu ñu waree wasin sax dañ fiy daal di jógee dem fi nga xamante ne moom moo di Sinthiou Malem à 7 kilomètres yenn saay sax dañu exiger obligatoire que ñu dem foofu mais bi nga xam jigéen bi nga xam ne dafay daal di wasin du tàggoo yenn saay mën na ko daal di arrivé fii kon loolu soxla nañ ñu jàppale ñu li nga xam ne moom moo di ci wàllu woowu ba képp koo xam ne feebar na fi au lieu ñu koy teg li nga xam ne moom moo di ci saret di ko yóbbu ci yoon yu bon yi mu daal di mën a fajoo fi nga xam ne moom moo di biir dëkk bi